Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. salaamaaleykum mbokku Sénégal salaamaaleykum mbokku àdduna ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag pour fekk si leen fi nga xamante ni bi moo di suñu plateau di leen nuyu di leen jaajëfal di leen kontaane di leen wax ne nag yéen ngi fii ci seen Média Plus 221 di seetaan li nga xamante ni moo di seen émission Divers Show. Divers Show voilà yéen a ngi fii di seetaan seen Divers Show ànd ci pour le ànd teeg ki nga xamante ni bi moo di Chew Yell tey nag dañuy waxtaane li nga xamante ni bi mooy 8 mars ci jigéen ñi parce que jigéen yoon la ñu taxaw seetlu waxtaanee ko ndax jigéen doon na koo xamante ni nii ku am solo ci réew la kon tey yaakaar naa ne dañuy waxtaane li nga xamante ni bi moo di 8 mars bi Chew Yell ñu ngi lay nuyu bu ko defee nga nuyoog askan wi ak say fans. Boy Poulo maa ngi lay nuyu di la siyaar di la baalu àq di la baal àq jërëjëf wax yàlla nañu yàlla boole baal. amiin amiin amiin. waaw kay jërëjëf mu ngi noonu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax comme ni ma koy waxee man maa jaar Dakar jaar Kees jaar Casablanca ak Corosma Diamniadio ma gis ni am na lu fay jaay ma jënd ko indi ko fii nga xam ne mooy Média Plus 221 ci émission Divers Show. Divers Show oui. Divers Show nag seen émission la ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni carrément bu heure bi jotee dañuy toog dañuy seetaan waa Europe Amérique surtout Espagne surtout waa Murcia ñooñu dañuy topp du dëgg kon nag ñuy nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax Poulo kaddu gaa ngi noonu bu ko defee ma nuyu suma mbokk halpulaar yi bandiraɓe sehilaaɓe on calminama kala biyo mbimi e mbimami mbiɗa salmina guijilon haare lawol jolol jawɓe matam dara jolof ba fi nga xam ne moo nekk Wourossogui bandiraɓe amin jewta ko ganduɗa ko woni affaire rewɓe ndax rewɓe ɓe koɓe tampuɓe kono min gari e 8 mars kon Poulo wa émission bi nekkul émission pulaar de. waaw kono yàlla ma nuyu suma mbokk yi. déedéet nuyu nga sa mbokk yi ba pare mais émission bi émission pulaar. non parce que ñoom dañoo bëgg di ñu seetaan kon yàlla ñu nuyu leen. am na ñoo leen kaa waxee nii. waaw non amuñ ñoom am na ñoo xam ne dégguñu wolof. Poulo yaa ngi ñoo xam ne pulaar la ñuy wax te dañuy bëgg dégg koo xam ne day wax pulaar kono ko ɗum ɗon min kaala ko ngannduɗon ko woni 8 mars min yewta heen bandiraɓe sehilaaɓe gaccon heen hakkille mon min e Chew Yell ngoni ɗo Chew Yell nag jigéen ñi la ñuy waxtaane tey parce que jigéen dafa am solo ci société bi. mooy sa yaay. voilà balaa muy nekk suma yaay am na lu mu nekkoon. ndax yàlla bi mu wàccee ki nga xam ne mooy yonent yàlla. yonent yàlla ban. Adama. Poulo. waaw déglul parce que man déglul. xoolal c'est mon responsabilité. yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo wàccee suñu maam Adama wana. bi maam Adama nekkee foofu. et mu wéet. bi mu wéetee ci la xool maam Adama mu xam ne wéet na. pourquoi am koo xam ne war na ko mun a accompagner. wéetali ko ci wéetaay bi wana. mu fëggul càmmoñ bi. jigéen mu génn mu tudd ko maam Awa. comme maam Adama et maam Awa moo nekk suñu maam. maam Adama ak maam Awa histoire bu yàgg la. bi ñu nekkee aljanna bi ñu lekkee garab bi yàlla wax leen bu leen lekk bi lekk nañ bi yàlla wàcce leen ci kaw àdduna tolof yi tàmbalee ñëw. loolu moo waral góor ak jigéen koo gis doomu aadama la kono Hawa moom jigéen la kon jigéen lu yàlla gërëm la lu yàlla bugg la quoi ndax magasin bi jigéen yàlla moom si lu muy denc bagage am yu mu moom da koy denc si jigéen kon jigéen yàlla teral na ko kono lan moo tax nit mënul teral jigéen surtout góor du dëgg Chew Yell jigéen xam naa yaa ngi toog affaire bi de la dépassé quoi
kon waru la dépassé. sa dépassé wu ma de. non. man fa mu toll nii damaa xamul. téye kii. Voilà c'est téye kii c'est moi Poulo. voilà c'est moi Poulo. j'ai dépassé non. sama copain. parce que mën a jël risque xamal tax nga neex ma. waaw da ngaa mën a jël risque. non c'est normal parce que jigéen tey la ñuy waxtaanee te sama xol dafa fees. parce que dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp jigéen di ko toroxal. non du yoon. nga jàpp jigéen nga jox ko sa dépasse. du yoon mu toggal la añ bu nekk. préparé dem marché. dugg waañ. togg añ bu nekk waañ bi nu mu tàngee. mu yàq bu mu nekk mu tegal la nijaay añ bi pare na nga fulash bool bi nga ne añ bi neexul. tey nag. foo ko teg dégg ngeen ni Poulo résumé. voilà. sama gaañ ñi sama mbokkum góor ñi. waaw. gars yi nañ def revient sur terre. tuuti surtout loolu. dégg ngeen Youssou Ndour lu mu woy ci loolu. boo lekkee ba suur war ngaa gërëm. ñu nekk si. ku duggoon. ci waañ wa voilà. waañ ba. tàngoon na torop. billaay. kon gaañ ñi dama bëgg ñu waxtaanaat tuuti parce que yéen ak ñun ñëpp benn lañ. dañuy waxtaan ak yéen rek xam nga ñun man ak Poulo mi. waaw dañuy waxtaan ak yéen. dañuy waxtaan ambiance. waaw xam nga ñun kaf lañ ñu fi jëlee. kaf lañ ñu fi fayee. waaw pour mu leer si nit ñi. waaw kaf comprendre nga. foo ree ku mu metti nag. mën ngaa zappé waaw am na yeneen programme yoo xam ne mën nga ko seetaan bu la neexee. léegi nag kon ñun no stress. góor ñi. voilà. ba leen doflu gi xam nga jigéen ñi loolu leen mën a wax rek te waxoo leen jàmbaar nga waxoo leen dara. ay jàmbaar lañu billaay gis nga tey jii boo jugee ay 5 heures du matin nga jug 5 heures. wallaay. am na ñoo xam 4 heures la ñu jug. barki Rasuul laay. am na ñoo xam 3 heures du matin la ñu jug. hakku ndema Allah maa ci xam dara. yaa ngi dégg. jigéen ñi ñu ngi ci marché yi Poulo. wallaay. jigéen ñi ñu ngi ci école yi. dëggal. jigéen ñi ñu ngi ci géej gi. ndeysaan. jigéen ñi ñu ngi ci marché yi. ndeysaan. jigéen ñi. ñu ngi ci commerce yi. ñu ngi ci lépp kay. jigéen ñi ñu ngi ci réew mi. maanaam daal sew yel fooy gis góor da nga fa gis jigéen. da nga fay gis jigéen. parce que boo nekkee si entreprise di liggéey nga xëy si gisuloo jigéen sa xol du neex. te dama seetlu benn affaire Poulo. waaw gis nga boo jugee 4 heures du matin. est-ce que xam nga ni bu la jigéen 10 jigéen mën na la romb. billaay benn góor soo romb maa la wax lool benn góor. benn góor. ñii jàmbaar lañu. waaw des fois nga am jëkkër ak jabar yoo xam danoo nekk. dégg la. jigéen di daw des fois da ngay yaafus ni Poulo. des fois nga am benn jëkkër ñu mel ni Poulo. non du xëy déglul. du xëy du gontu. yaa ngi dégg. waaw yow yaay daw di indi di dangi nekk si jàngu xale yi. courant kër gi. lépp pour daw rek pour njaboot. waaye boo ñëwee ci kër gi. moom deful dara mu ngi tëdd di nelaw heure ataaya jot mu ataaya yaa ngi dégg. xool añ jot mu añ. reer jot mu reer. te yow mënoo am sax wax ju neex ci moom pour lan. billaay metti na noonu. pour lan. metti na de. jigéen ñi ñii ay jàmbaar lañu. billaay ñu ngi nuyu képp koo xam ne jigéen nga ñu ngi lay jaajëfal. di la kontaane di la ñaanal si bis bii di 8 mars ñu ngi la siy ñaanal. ñii war nga am 8 mars kese. waaw ñii tous les jours la war a célébrer. c'est normal tous les jours. kono dañ leen gën a sant parce que ñoom ay jàmbaar lañ comme li nga wax xaaju guddi la ñuy xëy guddi la ñuy wàcc. amuñu heure wàcc. bul wax heure wàcc. bul damay ñëw sa kaw ñoom amuñu heure wàcc ñii. kon ñoom amuñu heure wàcc kon ay jàmbaar ngeen yàlla na leen yàlla defal jàmm. xam nga laa bëgg. waaw. Sénégal na joxaat jigéen cër. dëgg la. loolu laa bëgg dëgg la. dama bëgg jigéen ñu jox ko cër. jigéen xoolal yow ku ëmb juróom-ñeenti. ëmb rek xoolal ëmb nu mu méttee. dafa metti da ngay jafte. di ngay jafte di nga wàccu di nga lu nekk di leen a dal. des fois nga nekk ak nit di liggéey. te loolu si xamul nag sew yel sa doom sa comme ça. xam nga dañuy wax jigéen dafay ëmb ñu ne dafa ëmb jëkkëram pourquoi ça parce que jëkkëram day toog mu xeelu jëkkëram ñu ne non dakaa umbaale. jëkkër bi moom du comprendre ne jabaram dakaa umbaale. moom danaa ko nijaay puusal yoon bi ma jàll. moom mu yow da ngaa réew yow noo koy xaw ma lay def nii
kon soo mu filaatee dinaa la ñuus. te li mu teg lu mu nekk yàq xa teg. waaw da ngeen di comprendre quoi parce que nit ki mun naa ëmb ba pare day nakari deret nga ànd ak moom di ko nax loo bëgg séeri booy je t'aime bébé kii suma doom nga ëmb nga tëdd si biir bi nga déglu xale bi nga ne ko xale bi mi ngi jooy nga xam góor la wala jigéen léeg-léeg nga tàppa ko léeg-léeg nga boot ko. yaa may gaañ. man yaa may gaañ. waaw bàyyi doole bi. non damay wax rek pour góor xam naa yow sa jabar doo ko defal loolu da ngay ngandalu rek ngay def émission di góor kii xam naa sa jabar defuloo ko loolu. sequñu loolu de leen laa leen wax. ma maa ngi woon si ñëpp la ma mënoo maa déstabiliser. bàyyi su ma nekkee fenn nga bëgg ma faa génnee. dama laa laal rek. maa ngi si jigéen ñi. des fois nga nekk benn bërëbu liggéeyukaay nga nekk fa ak jigéen du toll diggante. dëgg mu mënoon toog waaye du toog day liggéey. ndax njaboot. ndeysaan. yaa ngi dégg. ndeysaan. kon nag ñii gàcce ngaalaama. waaw ndeysaan. Sénégal jigéenu Sénégal. waaw gàcce ngaalaama gàcce ngaalaama. waaye dañ ciy sof jigéen ñëpp ñu nekk ci àdduna bi. ñëpp waaw ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne yéen ay jàmbaar ngeen jàmbaar fokk tëgg noonu la. fëkk tëgg. waaw yow fëkk tëdd mooy lan. fëkk tëdd. fakk tëgg. non pulaar bi moo leer wolof. fuloo nga bàyyi nga sof sa bos sama bos rek. waaw kon waxal ma fakk tëdd. fakk tëdd. kon ñii. waaw jaaraama jigéen. waaw xam nga jigéen boo fàttaliku talaatay ndeer. bu dugg foofu. yàlla boobu moo wax si talaatay ndeer. talaatay ndeer boo xoolee sama xol lay fees. parce que talaatay ndeer jamono yooyu maa ngi taxaw 1906. bu fekkee nga talaatay ndeer. talaatay ndeer jour boobu bi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi nekk biir waalo ubbi néeg bi dugg ci taal ko. bi ndongo la ñëw dina ko way bira mbañik daara bira mbañik. boobu maa ngi taxaw man bëgg naa leen sauver kono dama gis néeg bi nu muy tàkkee mënu ma suivre leen. doo dem kono dee bu metti. yow da ngaa bëgg sa bakkan bi yow. xam naa la doo dem. dee bu metti sax di leen ñaanal yàlla ne leen yàlla yërëm ti jégal leen di ñaanal ñëpp daal sama xol dafa tooy man bëgguma sax di fàttaliku talaatay ndeer ndax jigéen ñi dañoo xeex ba jot seen indépendance. c'est ça c'est l'émotion. mbokk yi ngeen baal ñu. tey boo leen gisee ñu mel ni ngeen comprendre ñu xam ni mission bee ni toll ndaxte kii di Pulo xam ngeen ni xolam nu mu dëgëree xolu xeer la yor kon tey bu jooyee rek am na lu ko jooyloo. billaay jigéen ñi ñun mënuñu leen a fay. déedéet. ñu ngi leen di sant bu baax. sunu yaay sama yaay maa ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan. di ñaanal ñëpp ñoo xam ne tey jii nii ñàkk nañ seen yaay ñii seen mag ñu jigéen képp ku ñàkk yaayam ñu ngi lay ñaanal yàlla la yàlla mooy xol muñ. Pulo. mën nga tëj émission bi bu la neexee de man pare naa de. Pulo tàggool sa xol fees na waaye tàggool. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane ba pare di leen jéggalu parce que suñu xol neexul ndax ku laal jigéen di nga ñu laal parce que dañoo bëgg jigéen damaa bëgg femme njool sew yel dafa bëgg femme. torop bëgg naa jigéen. parce que su ma duggee si histoire am dinaa leen wax bëgg jigéen bi fu mu ko teg rawatina man. dama bëgg sama yaay. waaw du sa yaay rek am na koo doon bëgganteel ay jooy nga si jëlee. yàlla xam na dama bëgg sama yaay. bul tax ma wax sew yel. je t'aime maman. waxal ki nga doon bëgganteel tous les mamans je t'aime. sew yel ma ne ki nga doon bëgganteel bi ñu mayee ko ngay jooy kooku laa wax. comprendre leen kii parce que fu mu toll nii day dëri la nekkul ak xelam. fu mu toll nii nekkul ak xelam. tàggatool ma. jërëjëf gars yi tey boo leen gisee émission bi ku xool émission bi bu baax di nga xam ne tey suñu xol neexul waaye nag ñin doon tudd la ndaxte ñooñu dañoo am lu ñu représenté ci société bi jigéen ku nekk xam na ni carrément jigéen ñi ay jàmbaar lañu. billaay jàmbaar lañu. man bëgguma ñu naan sax jigéen ñi ñoo moom 8 mars jigéen ñoo moom waxtu jour yëpp. ñoom ñoo ko moom tous les jours. voilà ñoom ñoo ko moom
kon nag ñuy am mbégte ak bànneex. bu baax a baax ci yéen. jégalul waa diaspora bi yëpp ñu ngi leen di jégalu. jooy baaxul quoi. nit di seetaan di gis ay jooy. baaxul kon c'est l'émotion. waaw loolu la nañ ñu comprendre. parce que dañoo fàttaliku loo xam ne. dëgg la lu yàgg la. dëgg la. te ci jigéen la jaaree. dëgg la. muy talaatay ndeer. billaahi. jigéenu waale yi. jàmbaar bi ñu nekkoon. tey jii nag tey jigéen ñi kon war nañ leen dooleel. dëgg la jàppale leen ñun góor ñi. dëgg la koo xam ne da nga doon joxe dépasse 2000 nga fexe kaa yokk def 3000. surtout ku doon joxe 5000 nga def 7000 jàppale leen. surtout parce que man gis naa ñoo xam ne da leen di jox dépasse kon bu ñu demee marché dinañ déem a dugg dem si borom bitig bi jënd li ñuy jënd lépp kon xaalis bi day jeex te jënd gu ñu diwlin. jënd gu ñu leneen dañuy mujj di leb. boo melee ni Maguette Seck. waaw am na benn maire boo xam ne mooy jaay ndékk suñu koñ mu tudd Maguette Seck. Maguette Seck kooku day lebale du lebale. kooku daal. waaw jigéen ju mën góor la. ku mel ni kooku boo fekkee 4 heures lay yeewu te jaay ndékki rek lay def. 4 heures lay yeewu ñooñu faw ñu leen di sargal di leen ñaanal. waaw 4 heures lay yeewu. waaw jaay ndékki ndeysaan. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu bu baax a baax Maguette Seck kon nag. waaw pour la. waaw joxe dig daje. jërë ngeen jëf ba beneen yoon. Chez l'émotion amul dara lu ma bëggoon def du ma ko mën a def. comprendre leen ñu la tey on jaaraama bandiraɓe sehilaaɓe min haalani pulaar kono ha gongol laawol min kaala pulaar merci jërëjëf gars yi inchallah ba beneen yoon. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.